Je suis force de vote.
est-ce que vous mourrez dans cette affaire? Tout le monde nous souffre en vie du Sénégal, du Sénégal, du Sénégal. Vous êtes. Vous m'avez dit que ce qui est anticipé, il y a un arrêt de vous, vous pouvez, vous pouvez, vous pouvez. Ni de voir là. Nan, Ousmane, son colis, moi, je peux dire. D'abord, quand on n'a pas le courage de dénoncer l'injustice, il faut avoir la pudeur de se taire quand on dénonce l'injustice. Man kenn mënu ma booy Sénégal. Yàlla li ma may ci Sénégal defe naa du ma ne kenn am ko def waaye néew nañu ko am. Ñii wax ñëpp bu ñu àndoon bawul ma leen ëpp mbokk bawul. Bu ñu àndoon siin ma leen ëpp mbokk siin. Bu ñu demoon sàllum noon bu ñu demoon gànjool ma leen fa ëpp mbokk. Bu ñu demoon waalo ma leen fa ëpp mbokk. Parce que yàlla am may loolu ci ñi mu boole ci samay parents ba mu bokk fépp. Kon man mënuma am xalaat luy xaajale Sénégal waaye bu ma amee sañ-sañu taxaw fii Casamance wax li ma wax te doo dégg benn voix autorisée bu Casamance bu ne d' accord ma Ousmane Sonko c' est parce que dafa doon sentiment bu profond fii bu nit ñi di jóg stigmatisation bi te lépp ci nguuru Macky Sall la moo tax Sénégal yëpp lay woo muy kuy fuutànke kuy saalum saalum kuy bool bool kuy siin siin ak foo bokk na ñëpp jóg taxaw jàpp loxo Macky Sall ci lii mu commencé te instrumentalisation politique moo ko ci tax a jóg ndax dafa njëkk a commencé ci nedduku bandum bëgg a gëm loo fuutànk yit ni ñoom dañoo war a ànd ak moom ci kaw kaw waaso et non pas ci kaw programme mu jógee noor nag daal di cible le sud li may wax nii ku ñëw Casamance wëral fii lépp nga def sa sondage di nga xam ndax def du doon sentiment global baat boo dégg mu jib wax sa bandam mooy ñi ànd ak Macky Sall te poñetu àdduna poste yi ñeen jox moo tax ñooñu nag li ma leen wax mooy nañu lekk li ñuy lekk te noppi ndax doo dégg ñu mukk ñu ne yu mel noonu am na Casamance ñu ñëw taxaw ci kanam wetu population yi ma sawu leen wala ñu dem Macky Sall mi ñu àndal ñu wax ak moom ne ko bàyyi doomu Casamance yi ngay rey loolu nag dafa war a yéex ñun Casamance ay mbokk la ñu loolu la ñu xam suñu wax Casamance buñ ko ramale ci benn ethnie waaye dañ koy ñaanal fii am na quartier bu tudd Alwar samay maam alkulaar yi ñoo ko fi sànc boo fa demee ñoo ko ëpp soo demee ay quartier di nga wala quartier yëpp sax boobu noonu tasaaro di nga fekk Mankane di nga fekk Mangat Mandiag di nga fekk Olof di nga fekk Séréer di nga fekk keneen ak keneen loolu fii rek la am ñun amuñu problème yooyu waaye nag dañu jàpp ni am na loo xam ne buñ ko seetaanee ba mu egg fenn fi du baax ñun mënuñu nekk régionaliste parce que ku am yaayu bawul am maam fuuta am ay nijaay fépp ci Sénégal mënoo am loolu te suñu yéene mooy dirige Sénégal man dirige Casamance taxuma jóg dirige Fouta taxuma jóg dirige Dakar taxuma jóg président de la République du Sénégal laa ñaan yàlla mu def moom bu ko defee li ñu am ci xalaat ak yéene ci Sénégal ak ci Afrique ñu def ko ba ñëpp gis coppi ko coppite loolu moo ñu tax a jóg kon tey xeetu joie la tey bësu joie la bësu mbégte la bësu bànneex la waaye am na tey ay Sénégalais yoo xam ne amuñu bànneex boobu te leen ko xañ mooy di ñu faat seen i doom ba pare nangu seen i néew ne duñ leen ko delloo loolu bu ko dénoncé wul rek ngeen jëgëm ci kàddu gi doon ci dëkk ñi wax tamit waa Sidi Thiol ñi nga xam ne ñooñu wóolu ba dégg ñu mérite ñu ngi leen di dellu gërëm ci confiance boobu am na liggéey bu ñu sum waa Sidi Thiol yëpp a koy gis juróomi weer rek la ñu defagul ci mandat bi te fa ñu jëm bu soobu yàlla Sidi Thiol dina soppi ndax li ñu suñu gis-gis leer na suñu programme xam nañ ko ñoo ngi def ñoo ngi teg jéego yi nga xam ne moo ñu war a yóbbu fi ñu bëgg a jëm ñëpp ñu gis li xew ci dëkk bi te lépp nag ci engagement bu ngeen choix ñu loolu la ñu gëm li ñu gëm mooy niñ ko gëmee fii niñ ko gëmee ci Sénégal tàllal loxo di yelwaan subax ngoon loolu defar bu réew li defar réew mooy waa réew takk seen digg gëm seen bopp
nangul lamb sen pos ci liñu bokk ñu xol liñ koy dajalé ba défar sen bëw lool lañu commencé expérimenter fi ci Ziguinchor show bu ngeen sété li jëm ci nettoyage dëkk bi ak curage canigo yi nam wax nañu ay entreprise ñu abonné ay matériel waye volontaire dëkk bi ba leen delo ñukkal ay xalé yo xamné wo nañ leen buy ci ba légui ni amul kenn ku ci jox yimi xam ño tak sen tubey wak sen yere dem dugg ci kenn boy dugg ci marché defar dekk bi ba tay gi ñepp xam na limi taw ci cior bari na way ñu ngi sant yalla ñu commencé taw ba legi kenn deggul ni inondation amagul ñu ñaan yalla mu continuer non non lañ ko fasiyene def ci leneen ak leneen ak leneen ba nga xam ni ñun wa dekk bi ñoy defar suñu dekk lolu moy suñu gis gis ci Sénégal moy suñu gis gis ci Afrique talal loxo la nga am ci alal nga sétan du tuba bi ñeu jël ko mu def ko talal loxo ñu lay lebal da tabax quelques ponts quelques yoon ñu nane félicitations sa bor bo wara fé dess suñuy sét ak suñuy sétan diko fay lolu bokku ci suñu gis gis ci politique suñu gis gis moy alal bi ñu yalla jox nañ ko téy d'abord ci port ci pétrole ci zircon ci lénen ak lénen gëna bu ñu téy bu mu dëgël ñu xol ñu koy liggéeyé ba mu baax bu loolu wéso nak ñu xol ñu koy séddelé ba Sénégal bu nekk am ci wallam lool moy suñu gis gis ci politique tay mairie bu ndaw lañu yor fofu lañu commencé waye nak bis bu ñu yalla wolo ko denk ci do non lañ ko bëgga doxale té d'abord suñu alal bu mu dëgël yor ko ci yorin bu rafet ba détournement du am sacc alal du am waye nak fexé ba ñepp jot ci lool moy suñu programme toujours ci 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 wax limay wax moy tapali fi daan am jeex na man dama di mer ko xamni neexaluma kenn population yi ñoma fal pour ma defar dëkk bi ci loolu lay liggéey nañ ma ko santé it dafa am ay règle yoo xam ne dañ ko tëral règle yooyu duma ci mus a wàcc duma ci mus a wàcc ku yaakaar ni yiñ doon def di def ay ay fausse facture dem commandé ay ceeb rocc fekk xaalis bu ngay del jëlaat ci suuf di ko distribuer wala def ay montage pour génne xaalis di ko distribuer nit ñi loolu du am ci man moo tax ñi yaakaar ni mun nañ def chantage si ñun mu yeboo ñu dem tëddi nawet ñi nga xam ne ay politiciens ñoo ne seen gannaaw di leen monté ñu foog ne mun nañu def pression man duma politicien bu ñuy def pression wala bu ñuy def chantage coow bi am ci dëkkuwaay étudiant yi bi ñëwee fii dañoo fekk loolu fi ñu ne nañ ko wéyal parce que rafet na di ñu ci étudiant yi interpellé dalal naa leen ñu waxtaan ñu waxtaan ñu ne ñoom année passée 2021 boobu doonu ma maire am na loo xam ne maire bi fi nekkoon mënul woon fay ñoom ñu dem ci beneen acteur politique mu yëkkati xaalis fay léegi nag xaalis boobu la ñu bëgg ma rembourser leen may leen yéen xam ngeen ni enseignement supérieur du ci compétence mairie mairie préscolaire ak élémentaire mooy compétence donc mairie amul sax obligation pour defal leen waaye sama prédécesseur def na ko ma koy rafetlu ndax yéen ñëpp doomu si ngeen soon ne dañ leen di jàppale ca noonu ñu ne dañ ko wéyal waaye yow ah mënoo jënd xaru tabaski chaque année benn waaye ñëw jënd xar tabaski may la ba benn at mu ne la mu aw moom lu ma jëndee xar tabaski keneen jóge fa la jëndal la xar tabaski tabaski weesu nga dellu si ne ko léegi da may rembourser xar bi ma tëlee jëndal loolu est ce que jaaru may leen li ñu fay ba pare weesu na il faut s'orienter vers l'avenir amee duñu kenn dara bailleur bi bu ñu interpellé dinañ ko fay tout de suite ci sa trimestre semestre bi nga xam ne moo dul parce que par 6 mois lañ koy fay kon loolu lan moo ci war a andi coow néew ñu lan duñ leen fayal loyer bi nañ ko fay man du ma def trésor ay faux mandat pour génne xaalis liquide di ko jox ay étudiants loolu du musa am mandat la ñuy def sur la base d'une facture d'un bailleur ñu fay bailleur bi man loolu lay comprendre te facture boobu ma ko fi am moo tax chantage boobu ci doon essayé def pour ñu yëkkati 5 millions jox leen ma fait waxaat ko fii léegi moo musa yëkkati 5 millions en espèce di ko jox ay étudiants ñu dem ci ko seetlu bi ñu ne ñoom dañoo bëgg a defar ay lit superposé dam leen ne andi leen débit bi maire yi xool mu ne ni jàppale ngeen def lit superposé
xaaliss dama ko génne di leen bëri waaye nag comme ñu bëgg a andi coow décision bi ñu jël mooy bind naa le bay ba pare jaare naa ko par huissier le 2 novembre le contrat bi di jeex bu soobee le 2 novembre dañuy résilier contrat bi parce que amuñu benn obligation pour donner un numéro à des étudiants. Dinañ seet nag les étudiants les plus nécessités ñi nga xam ne ñu ngi ci ay jafe-jafe dinañ leen jox dans le cadre des aides sociales des bourses yu leen di jàppale foofu ñu nekk ci Dakar. Yeneen étudiants yi nga xam ne jëloon nañ leen logement muy Bambey ak Saint-Louis dinañu continuer fay les logements ni ñu ko doon fayee. Loolu parenthèse bu ndaw rek la woon ndax samay collaborateur garal nañ ko ba pare waaye dama bëggoon rek wax nit ñi ni ma koy defee fii laa koy defee bis bu ñu yàlla dénkee réew mi man du ma ko ñuy def chantage du ma ko ñuy menacer dawuma ci gannaaw électeur ba tax may def dul yoon tant que je serai maire de Ziguinchor les procédures sont strictement respectées. Fi may daanalee nag mooy lancer un appel au Sénégalais Sénégalais de tout bord parce que Pumas.